salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani hala maahin maal absa wa safar. bismillah barke borom Tuubaa. ubbi leen seeni xel te raxas seeni xol ba ma ñëw tey fésal pili saa xel mi lëm. ubbi leen seeni xel te raxas seeni xol ba ma ñëw tey fésal pili saa xel mi lëm. ma ne weeru ngëneel wi nu teggil noteel dafa ful saak cofeel ci xadim mi ma gëm. fu bisam bii dikkee sunu xol yiy bégee ku ne ak nam duggee di fésal am mbégam. bisu yiw laak ngërëm ku ca def aw ñaqam te dëggal cib xolam dana yéemuk payam. ku ca ràññee ku raw ku ca jëf féete kaw nanu gaawantu daw fa sa fàggu yiwam. bisu sant ak sikar jàngu quraanu far lu ci ay bernde ngir dabu ay xéewalam. bisu sant ak sikar jàngu quraanu far lu ci ay bernde ngir dabu ay xéewalam. li ko dooree gëléem ba ganaar bul ca yéem bu ca yéemuk bareem bu ca xeeb ak ndawam. lu ci waay man defal fur wi foo gis wutaluk naan seral di ko jox aw ganam. lu ci waay man defal fur wi foo gis wutaluk naan seral di ko jox aw ganam. bisu njëkkante la ndigalul sëñ bi la te bisub cant la nanu fonki mbiram. sant rek moo nu war li nu buur yàlla cër bu nu dee dëggi gor dëkke cant ak ngërëm. sunu waa ji nu am sunu waa ji nu am gisagun am kemam gisagun it ku am bis bu toll ni bisam. li ko buur yàlla may ca ngëneel moo ko rëy ba mu daa xëy di duy ña ko toppoon këram. nanu jug takkuwaat te fexe yeesalaat suni pas-pas jëfaat gën a sax ci bëggam. te ku jëf ci bisam la mu santaane am ca teraanga ki ndam aca leen kon ñu dem. ma ne 18 safar mi nu buur yàlla cër nanu jug jëf ca ngir ku ca jëf am ngërëm. ma ne xatmul sa way wi tañaan buur bi duy nu teraanga ki may ak yiw ak ngërëm. ma ne xatmul sa way wi tañaan buur bi duy nu teraanga ki may ak yiw ak ngërëm. wassalaamu aleykum wa rahmatullah. Sëriñ Gagne Alquraan.